gis nga kon koor mi ngi noonu ay bis la yu limu yu ñu xam mu nekk ci biir sëfru Ramadan nekk lu màgg yoo xamante ne bii suñu borom amaloon na ko ca ña jiitu woon ba lislaam ñëwagut muy mag ñi jiitu woon ngir daa ci tàggat seeni xol ngir ñu ragal yàlla ñun nag ñu ñëw jokk foofu la nga xamante ne bii fa la yonent yi jiitu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ñu bàyyee woon ñun ñu ñëw saf foofa suñu borom wax ñu nit ki ni muy woore ak lii tax du woor ak lan mooy ngantam ngir lim la warlul ci weer wi nga mën koo am ni nga xamante ne bii ne la ko rëddale loolu nekk lu am solo wax na sax ki nga xam ne dafa am ngantal woor ni nga xamante ne bii ni la koy dabaatale ci leele loolu tam bëgg gu mu bëgg rek nu tonawu ci sunu boroom loolu moo tax mu nekk weer woowu boo jàngee rek suuratul qadri dangay tàmbalee gis ngëneel yi nga xam ne moo ci nekk ndax màggug weer wi waaye am guddi gu muy junj ak bëccëg bu muy junj muy laylatul qadri nga xam ne nekkul benn modd boo xam ne dañ koo inventé nii rek dem ci péncum ndoorong rek di ko fi def dafa nekk guddi goo xam ne ni koor màgge ak ni mu selle ak ni mu réye ak Sëriñ Tuubaa ni mu ko daan waajale bëgg tamit nun nu di ko waajale noonu bàyyi xel itam àdduna ci koor gi bu baax a baax ndax dañoo gis ne li ëpp ci ñun bu ñuy waajal koor dañuy jàmbat ñenn ñi di fàggu ay ndab ak i kafceer ak i yëf par rapport ak ni ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul doon fàggoo yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi kon kooku da ngay gis ne am na wàccaay wu mag ci xam ne am na bis bu rëy boo xamante ne bii dafa am ku taxaw ci sa wet yor registre bu mag war la ca bindal ci guddi googu mbind moo xamante ne bii su ca yeman képp ci li yàlla di nangu ci yow tuuti kon mu xawoon a doy mu dina ko junj ci biir guddi googu imaam yi fi jaar yépp ak aima yépp wax nañu màggu koor comme ni ko alxuraan waxe waaye nag wàccaay wi nga xamante ne bii moo ci nekk ak gëstu bi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul gëstu weeru koor ba tegal ñu bis bi ci anam goo xamante ne bii dañuy am yaqiin ne li sunu boroom digge ci bis bi yépp danañu ko am ndax faw mu doon guddeeg alxames bët set di àjjuma te da ngay gis ci biir Miftaahu Nasri muy junju màggu guddi gi ak màggu bis bi loolu nag day mel ni bu ñu toogee ci jataay yu mel nii di ko dundal day mel ni danañu daje ak la sunu boroom dige woon ci guddi gii mu ne xayrun min alfi sahrin nekk lu am solo waaye mbégte mi nga xamante ne bii moom la ñu war a indil ak jokk bokk gi nga xamante ne bii moom la ñu war a am ci biir koor gi ak delluwaat gi nga xamante ne bii moom la ñuy delluwaat ci sunu boroom waaye ana lan la imaam Malik wax imaam Malik wax na ne amma siyaamu fa huwa afdalu ma talabtu min mardaati bihi wa ni'ama kon gis nga koor imaamu Malik nee na moo gën
ci li nit ki di sàkkoo ay xéewal ci digganteem ak boromam muy ramadaan ñu defe ko ci koor ñu defe ko ci weeru tudd ramadaan di baat boo xam ne dafay wone ne dafay lakk mbooleem xeeti lii làqutu ci jëmmi doom aadama mu di ay rasail yépp bon yooyu yépp baatu ramadaan mooy liy lakk loolu jéng saytaane ak iblis ubbil la ay bunt yu bari nga am ajru ak sawaabu ak jasaa'u yépp mu ñoddil la ko ngir mu jege la moo tax mu ne afdalu ma talabtu min mardaati bihi wa ni'ama mu ne inna fi ljannati baabun laa yuqibu fihi siwa ahlu siyaami imaam Malik ne na boo jàngee masaalikul jinaan bu seexul xaddiim daa ca fekk lii mu ne am na bunt bu nekk ci biir aljana kenn du ko yër mukk di ca dugg lu may ni ñi nga xamante ne bii ñoo daan koor ci kaw suuf boobu bunt dañ koo jagleel rek ahlu siyami nekk lu am solo wa kaana imaamuna Malik yudiim min kulli sahrin sawma adda arfi jiim imaam Malik itam ne na am na weneen xeetu koorin woo xam ne ñetti fan lay doon ci at mi soo ko wooree mel nga ni koo xamante ne bii danga am woor at mi yépp soo ko dëkkee nag mel na ni koo xamante ne bii danga dëkke woor sa giir gi dund ndax lan mooy ñetti fan yu nekk ci at mi soo ko wooree ñu defal la yoolu ku woor weeru yàlla kon fukki fan yu nekk boo wooree benn ci at mi ci weer wi ñu defal la ko fukki fan soo ko defee mel nga ni ku woor weer wi yépp soo ko dëkkee nag mel nga ni ku woor sa giir gi dund kon gis nga njëriñ li nga xamante ne bii koor am na ko ndax lan mooy dëxëñ gi nga xamante ne bii dañ ci dëxëñ guddi goo xamante ne bii malayka yépp dañuy wàcc balaa 11 ci guddi di jot ba ni fajar gi di xar wàcc gi ñuy wàcc nag ci kaw suuf ca duñ ko defaat lu dul bu guddeeg laylatul xadar delsiwaatee loolee nag moo tax nag sunu boroom warlul ci nit ñi lim leen ci warlul muy tudd lu bari benn bal boo xamante ne bii dafay daane ay rabi rab yu bare bari nga xam ne moom tënk na dara tudd ko as sëhru ramadaan muy xasida goo xam ne da ko tëggee weeru koor li nga xam ne moom la alquran wax lépp ci koor ak li nga xam ne moom la ci boroom xam-xam yépp wax seexul xadim seex ahmad bamba résumé ko ci ay bayit yu gàtt wax ne faasal la si xaafazu ala siyaam sahrun bihi uxliqa baabun lil iyaam yarawna afdal al futuur fi l qubuur wa fi l qiyaamati min al muxni al kabiir mu ne texe ñeel na ñépp ñi nga xamante ne bii sàmmonte nañu ak weeru koor sàmmonte ak weeru koor dafa bari nag ay tomb yoo xamante ne bii moo ci nekk ci sàmm ay bët ak sàmm ab tànk ak sàmm ay loxo ak sàmm mboolem lu jëm ci jëmmi doomu aadama ba ci barab bi nga xamante ne bii fi ngay fréquenté waaye épisode yi nga xam ne dafay théâtre ca jëm ci luy saboote ak luy wane ne koor mënees na koo koor di nëbbutu di lekk baa ngay naan loolu lépp dafa bokkut ci sàmm gi nga xamante ne bii moom la ñuy sàmm li nga xamante ne bii mooy koor mu mel ni saxid xaaliqul wara
للصائمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم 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 waaw àdduna moom moo baaxoo noonu rek waaye ñun lan wéy rek ci dundal suñu guddi ca fas ci tamit li suñu borom dige nu ñaan yàlla daje ak moom seytaane nag da di ku bari doole la nee na ñi nga xamante ne bii ñoo sàmmonte ak koor waaye yaraw na afdalul futuura fil qubuur ñoom sax day danañ gis ne danañ am ngën gi ndogu ci seen biiri bàmmeel waaye nag wa fil qiyaamati min al muxnil kabir noonee tamit noonu lañ koy amee ëllëg yowmal qiyaam waaye ca kanam suñu boroom ma nga xamante ne bii moom mooy boroom xéewal yu mag yi saxid xaaliqul wara lissaa'imin wa ramadaana bi ridaa'ul qaa'imin mu ne suñu boroom dana seedeloo ñi nga xamante ne bii ñoo doon woor weeru koor waaye tam daan ko def ci weeru ramadaan dana leen defal ngërëm luy dotteeku ba ilaa yawmi diini lu dootul dog ba ilaa yawmi diin xibaatuhum inda al ilaahi al waafira naalul munaa fi darajaati al aaxira sunu borom day dana leen may ay ngërëmi sunu borom dana leen ko gërëm yoo xamante ne bii du dog mukk waaye tamit dana leen may seeni mébét ak lépp loo xamante ne bii dañ ko doon sàkku ci loo xamante ne bii dootul dakk ba ilaa yawmi diin rudda li xayrihim asaabu naari bi xayri dirhamin wala dinaarin ginnaaw bu loolu amee nag sunu borom dana leen fegal li nga xamante ne bii moom mooy mbugalam sawara waaye nag nekk loo xamante ne bii di su ko jënd mukk ci ay dërëm wala ci ay dinaar mel ni nga de di su ko jënd ci franc CFA wala di su ko jënd ci li nga xam ne moom mooy franc français rafahum bi ridaai rafia nafahum bis salawaatil naafia mu ne sunu borom dana yëkkati seeni daraja may leen ay ngërëm yu yëkkatiku ba pare defal leen ay njëriñ yoo xam ne njëriñ julli la yoo xamante ne bii yu yaatu yaatu lay doon madda lahum mu nan fuusul baaqi zawi araadi sapp watti baaqi sunu borom day dana leen may moom sunu borom mi aji des dana laabal itam seeni jëmm ci mboolem ko ji adduna yi ak ci juróom-ñaareelu asamaan ak ci juróom-ñaareelu suuf ak ci mboolem wàll yi ñépp moo tax mu ne diyaafatul baaqi la dal jinaani tamxu ana sawmu bimtinaani mu ne bu ëllëgee de dana leen ganale ca àjjana nganale goo xamante ne bii nganale gu rëy gu yaatu lay doon gu ànd ak ay xéwal yu bare ajrul lasi ma indahu la yanfadu ajran kabiran maxtarahu nafadu sunu borom dana leen booleel ajr ak sawaabu ak jasaahu goo xamante ne bii du dog
muy ngëneel yu dotti ko ci sunu borom jëm si ci ay jaamam. naflu siyaamu shahru fi daarayni yakfikumul aarayni wan naarayni. moo tax mu ne sunu borom dana leen defal njëriñ ci weeru koor muy lu mel ni guddeeg laylatul qadri. dana leen ci defal ay njëriñ yoo xam ne njëriñu àdduna ak njëriñu àllaaxira lay doon. waaye tamit yakfikumul aarayni wan naarayni dina leen ci fegal gàcceeg ëllëg waaye fegal leen itam li nga xamante ne bii moom mooy sawara ci mboolem koo xam ne danga màngo loolu. abadtumullahu alkarim al akrama bi xayri sahrin fa yaqubul karama. mu ne day di ngeen xam ne jaamu ngeen yàlla mu màgg mi ci ngën gi jaamu ak ci ngën gi weer. mu ne yaqubukumul karama sunu borom nag dana leen wammatal nag ay tedd nga ci àdduna ak ci àllaaxira. ilaa siwaakum tantaxi niiraani sawara itam dana jublu ci yeneen wàllu yu dut seeni wàll yéen. sawara tam dana aw ak dana jël yeneen nit yu bokkul ak yéen. yowmal qiyaamati kasal xusraane ëllëg itam nag du ngeen fa nekk mukk boroomu sooy du ngeen perte ëllëg yowmal qiyaamatul akbar. kon da ngay gis ne màgg gi àgg na ci buñ ne inaa anzalnaahu fi laylatul qadri laylatul qadri xayrun min alfi sahri tanazzalu almalaaikatu warruuhu fiiha bi ismi rabbihim min kulli amrin salaamun hiya xataa matlail fajri. ñu ngi defal benn bulletin licence alquran di wax ne ñun sunu boroom wàcc nañu alquranul karim muy téere boo xam ne bàyyiwul dara ci guddi gii nga xamante ne bii moom mooy guddeeg laylatul qadri. daal di wax ne laylatul qadri xayrun min alfi sahrin guddee ngi goo xam ne moo gën ci yéen junni weer yu nit ki jaamu yàlla gu yàlla nangu moo ko gën. kon tanazzalul malaaykatu kon fu guddi gi tàmbalee dugg rek malayka yi danañu wàcc ay délégation ci kaw suuf danañu wàcc ci ndigalal seen boroom. malayka yi danañu def ay kuréel def ay sàppe jóge ci asamaani sunu boroom wàcc ci suñu àdduna sii. asamaan si tamit bala ci malayka yi di yéeg mboolem kenn ku ci nekk li nga fekkoon nit yi doon ko def ci kaw suuf ci biir weeru koor wi loolee ngay yóbbul sunu boroom wax ko ne ko waa daaru duniyaa day ñi ngi màggal guddeeg laylatul qadri bi nga xam ne yaa ko dige wax ne malayka yi nañ ci wàcc ñun wàccoon nañu waaye suñu kilifa tamit wàccoon na la fa nekk yépp xam na ko. kon malayka yooyu nga xam ne suñu borom da leen a xaroo àjjana wàcc leen ci àdduna ngir ñu def benn témoignage ci kaw suuf yóbbul ko suñu borom ñooñee tamit jibril alayhi salaam mooy ki nga xamante ne bii moom mooy seen surveillant bi nga xam ne moo leen di surveillant. alquran nag bu amee ku mu fonk ñaare da koy wutal aw tur tey bu ëllëgee mu wutalaat ko weneen tur. moo tax mu ne tanazzalul malaykatu sunu borom dana ci wàcc ay malayka yu bari yoo xam ne ñooy ëpp nit ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf waaye war ruuxu fiha waaye yonent yàlla jibril alayhi salaam day nekkaale ci biir màgg gu jibril màgg moo tax ñu cité aw turam wax ne day wàcc ci guddi googu nga xamante ne bii mooy laylatul qadri. da ngay gis suñu mbokk yi sax ñoom dañuy tudde ko ñoom doyen des prophètes lañ ko tudde muy ange Gabriel ñu tudde yonent yàlla jibril alayhi salaam ndax màgg gi nga xamante ne bii màgg na ko ca li koy indi ci kaw suuf
du doon lu tuuti ñaare li koy indi ci kaw suuf itam du doon itam loo xamante ne bii lu ndaw lay doon. kon fekki guddeeg laylatul xadar ca bañ caa nelaw ca màggal ko ni nga xamante ne bii ni la yelle jar na miraas mboolem alal ji nga amoon waaye itam jar naa dox itam ay kilomètres yu bare bari ngir fekke ji guddeeg laylatul xadar. waaye képp koo xamante ne bii mën nga fexe ba benn minute doo ko ci nelaw kooka yàlla mën naa dogal bu malayka yi di dem ci sunu boroom di ko yóbbul li nga xam ne nii moo xewan ci kaw suuf dina fekk ne saw tur ak sab liggéey dana àggaale ci loola demaale ci sunu boroom. kon guddeeg jegeñal nit ki yàlla la waaye guddeeg fay nit ki loo xamante ne bii mënu koo liggéey ci giir gi dundam lu dul ni guddeeg laylatul qadri. ndax boo tegale woon junney weer yu amut laylatul qadri màggal gën guddeeg laylatul qadri moom moo këpp doole. kon daanaka xawi su koo mën a xayma ndax su fekkente ne bii jël nga lu tolloo 80 ans yu teg ay weer ca benn weeru koor ni wu ci benn guddeeg laylatul qadri ni wu ci maanaam fuglonte ak guddi gi toog rek di def tafakkur ak tadabbur di xalaat suñu boroom ñi nga xam ne ni la diggee jaam ñi may guri gi nga xam ne moom la leen dig nga ciy xalaat waaye toog ci jataay bi tam di jàkkaarloo ak jaami suñu boroom yi nga xam ne ñoom nga séqal liggéeyam suñu boroom tabaaraka wa taala bi loolu lépp ci dundal guddi gi la bokk. su ko defee nit ki nag day xam ne kon yell na ci moom mu dox ay kilomètres yu bari ngir dem fekke ji barab boo xam ne dañu ne dañ fay màggal guddeeg laylatul qadr mu sàmmonte nag ak guddi googee ndax du guddeeg tooñ du guddeeg fayeku tooñ waaye guddeeg ñaan la ak guddeeg nangu ñaan waaye guddeeg tàllal sab xol la waaye guddi la goo xamante ne bi tamit guddeeg bàyyi sa borom xel la ak yaakaar ko ak ñaan ko waaye guddi la goo xamante ne bi tamit yaakaar ci ak tonawu ci li nga xamante ne bii moom ngay def la. ndax lislaam moo bëgg lu ñuy def màggal yi lislaam santaane yépp dañ koy def ci guddi ca guddi kenn ku nekk dafa xam ne dafa bari ay jeexital waaye guddi dafa am ay sirru yoo xamante ne bii yu am doole la. am na koo xamante ne bii bu mu ndogoo ba reer ba tëdd ab xolam diis na seytaane dal di koy dugg mu nelaw ba li ëpp ci guddi gi da koo neenal. kooku mën naa fekk ay laylatul xadar yu bari di ko defe noonu ca liñ ci diggee du ko am. kon ni ñuy fugloonte ak guddi gi dañuy gëm ne sunu boroom moo ñu ko defloo gëm ne nag dinañu ci fay lu toll ni lim ñu ci dig. ñu xam ne bu fekkante ne bii dañoo dëkkan ba caajaay tamit ñu gis ne diggante caajaay ak póoleeg benn millier képp lañ fiy màggale guddeeg laylatul qadar bu boobaa war na ni paas di yéeg di wàcc ba àgg ci barab bi nga xamante ne bii moom lañ koy defee. mboolem pakki suuf yi nga xam ne ñoo nekk fii ci environnement bi nga xam ne moo wër fii tey barab bii mooy seen sang moo leen gën ndax moo leen gën luñ fiy def ca loolu yombut. su ko defee kon dañuy boole xawfu ak rajaa yaakaar ne suñu borom danañu ci defal ak tonawu goo xamante ne bii mu ëpp tonawoog ni nga xamante ne bii ni leen ko xiyaase ndax kenn mënta xiyaas njëriñ yi nga xamante ne bii moom moo ci nekk. xanaa kay ki nga xamante ne bii daa bàyyi guddi gi di dem di defi leneen lu bokkut ak jaamu yàlla ndax bépp guddi boo xam ne soo ci defee dara ci lu jëm ci yàlla ñu fulal la ko noonee tamit lay amee xatar ci boo defan benn jàdd boo xamante ne bii yow yaa ko tey muy benn tooñ wala benn moy wala benn lu ñu sib nga def ko ci guddi gu mel nii wala ci weer wu mel ni weeru koor noonee tamit lay nekke dansé waaye noonee tamit lay mën a seeyale mbooleem tuyaaba yi nga xamante ne bii fekkoon na ko ak yow. waaye da ngay gis ne nit ki su màggalee ci biir at mi fukki yoon lay guddeeg laylatul qadri ay tuyaabaam ak ay yoolam kenn ci àdduna mënatu koo xayma. amul kenn koo xamante ne bii tamit mën nga koo sëlbu ba fexey ba nangu loolu nga xamante ne bii moom la amoon ci ak jaamu yàlla ca ame ko ci guddeeg laylatul qadri.
ñenn ñi nag dañuy jàppe xeeti guddi yu mel nii lu mel ni laylatul asura ak li ñuy wax laylatu mawlidu nabi am na ci yooyu dañoo wax ne ku ko def ku ko màggal imaanan waxtisaaban waaye gis nga koor kon da ngay jàpp rekk ne guddi goo jëkk a woor ndax weeru guddi gi ak bëccëg gi ci la bokk secret bi ba nekk ci biir guddi gi kon da ngay gis ne bis boo woor rek na nga jàpp ne bis bii laylatul qadri la ci fukk yu jëkk yi ak ci fukk yu mujj yi soo ko defee bis bi du la rëcc mukk soo demee nag ba ki nga xam ne moom mooy sa guide wala mooy sa sauveur tànnal la ne la guddi sàngam yow nanga ko ca màggal moo xam dafa nekk ca xaaj bu jëkk ba baa mu nekk ca xaaj bu mujj ba bu boobaa nag yow foofee nag fa ngay tënku xam ne nag yow kon sa mbir mu ngi ci màggal li nga xamante ne bii moom mooy guddeeg laylatul qadri laylatul qadri kenn ku nekk xam na ne dafa réer ñu bari ci ñi yàlla niti yàlla yi nga xam ne dañoo jaayante ak sunu boroom wax ne ay mujaddiduun lañu waaye tam dafa réer ñu baree bari ci boroom xam-xam yi waaye ñi nga xam ne dañoo am li ñuy wax alfadlul xususiya dañoo waxat ne ci xaaj bi nga xamante ne bii moo mujj ci weeru koor ci la ñuy séentu li nga xamante ne bii moom mooy laylatul qadri waaye Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi ñu ñëwee dafa daldi dogu ci ne bis sàngam buñ ko umee faw guddi sàngam ci bisub alxames di guddeeg ajjuma ca la laylatul qadri di doon kon loolu day jara sant yàlla waaye day jara dollee ngërëm ak ñaanal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul sunu borom dolli koy leer ca barsaqul ilaahi wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf. وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همسات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرني بركب سرين توبا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki Ndorong ñoo ngi dellu si waat di leen nuyu di leen siyaar di leen balu xaq di leen bal xaq ngam tey ñaan yàlla sunu borom subhanahu wa taala yàlla nu boole jéggal di amaan mbégte bu baax ci bokk si waat ak yéen guddi gii di nuyu Baye Mor Ngom borom dëkk bi di jox nuyoo bi Babacar Ndong chef de village nga jàlleel na ko ci mbokki taalibe yépp wax dëgg yàlla dama ne tey nuyoo détail du fi xaj dañuy boole du nuyoo bi def ko en gros rek mun bu dajee ci baas gi nuyu ñëpp kenn ku nekk taxaw na ci sa buntu kër wax la asalaamaaleykum te ñaanal leen jërëjëf Cheikh Moustapha
Njaay ñu ngi lay siyaar bu baax sarxa bi leer na am na solo mel na ni lii solos guddi gi moom wax na ci lu bare bari dégg ngeen ko yàlla na yàlla defal dégg ak topp sunu xelit wax dëgg yàlla gën naa dal ci yéen ndax su ma jàkkaarloog njaboot gu ndaw gii ak ni ñu toogee loolu dal na xel ab joxoñ la it ci ne li ñu bokk te muy diine te muy ëmb murit am na fu ngeen ko teg yàlla na ko yàlla dëgëral mépp mbir nag mooy bëgg a xam fu mu jëm da ngay xool ndaw ya nga xam ne ca lañu bokk nañu ko ŋànke ndax mag ñi seen jaan wàcc na yàlla leen yàlla fay ña fi jiitu woon ci mbaax te doon ko doxal meññanu ba tey ñu agsi fii ñu jiitu ji ñépp yàlla leen yàlla yërëm yàlla leen yàlla jéggal ñi fi des yàlla leen yàlla sàmm te defal leen wér jërë ngeen jëf def ngeen lu am solo ñu dellu si waat ci génn guddi goo xaay noonu Cheikh Moustapha wax léegi suñ ko ne estimé ci ay at da ngay wax ne juróom-ñett fukki at ak ñett yu yàlla nangul nit ki ak jaamu yàllaam mu dëxañ ko ci génn guddi gii yàlla dafa leen ndimbal lu toll ni ngeen boole seen alal ak seen xalaat ak seeni jëm ñëw di ko dundale guddi gii te noonu suñu saa wax léegi tanazzalul malaaikatu war ruux fiiha suñu borom dana ànd ak Seydina Jibril wàcc ci guddi gii loolu nag suñ ko déggee du wàcc gu muy wàcc ci kaw suuf waaye wàcc gu muy wàcc ci xol yi la wàcc gi muy wàcc ci xol yi nag mooy nii ngeen def boole seen ni xalaat njëkk boole seen alal ba tey ngeen egsi ci guddi gi di ko màggal xol yooyu su àndee yàlla moom amut xol waaye day jël sañ-sañam tàbbal ci seen biir xol yi su ko defee seen mébét mépp suñu borom mën na ko sottal ci barkeeb guddi gi yàlla na dajeeg loolu ci barkeeb Cheikhul Khadim yàlla nattoo na it ñu féete leen ci wet goo xaay moom la suñu borom di wax ne watawaasaw bil xaqi watawaasaw bis sabri na ngeen di ñaaxante ci dëgg tey ñaaxante ci muñ ndax bu ngeen déggee Cheikh Moustapha bu dee li jëm ci guddi gi ak màggaay ñoom leeral na ci lu bari dañuy des kay xanaa moom ci suñu biir ñoom luñ dolli ko wante waat am nag ci njaboot gi ñu ma santal ne ma su ngeen soo dikkee dañoo bëggal nga soññewaat ci diggante yar ak teggin akuk taalibe yar ak teggin mooy fondement ak taalibe te ngeen baal ma tuuti Cheikh Moussa ma del seet laylatul israa ak laylatul xadri dañoo am benn connexion bu leen yàlla boole subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa allazi baarakna xawlahu ngir lan nuriyahu min ayatina innahu huwa samiul alim keroog bi yàlla jëlee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jóge Makka dem baytul maqdis dañu fa ak alburaax ànd ak moom ak jibril ñu dem ci sidratul muntaqa keroog bu mu ñëwee ba yegg suñu borom dafa xalaat ne nan lay nuyoo yàlla mu ne assalaamu alayka moom ñaan la te yàlla comme mooy assalaamu amut lu ñu koy ñaanal mu taxañ daal ne attaxiyaatu nuyoo yi sell yépp lillaahi ñeel na yàlla moom rek azzakiyaatu mbooleem lu teey te neex lillaahi ñeel na yàlla daal na teg suñu borom moo ko ne assalaamu alayka ayyuha nabiyu
yàlla na jàmm yàlla nekk ci yow ndawal yàlla li wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seydina Muhammad tàllalaat loxoom ñaanam googee suñu borom nangu woon guddi gi da caa joué assalaamu alayna la ca teg yàlla jàmm yàlla nekk ñun ñëpp wa ala ibadillahi saalihiina ak mbooleem jaami yàlla yi sellal fu nu mën a nekk. Seydina Jibril tàbbal ci kàddoom fa mu nekk ca suuf daal ne ashadu an laa ilaha illa allah kon seer nañ ne amul benn buur bu dul yàlla wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu te ñaar yi rek moo la fi dégale. kon baax na bi ngeen xottee yére yu rafet togg ñam yu neex nii ñu def bokk dellu si waat waxtaan ci loo xam ne nii sa yajuruna ila saadati. bu fekkee guddi gi nag boo toppee saari ba jeexe da ngay dégg ne salaamun hiya xataa matlaa al fajri. guddee ngoog koo xëy ni salaamun hiya jàmm yàllaay neen la nga tàbbal muy guddi gi xataa matlaa al fajri ba fi keroog fajar ji fenk. kon suñ ko teewee nii ngeen ko defee àndandoo ko war naa am luñ ci yëg war naa am luñ ci jàngatee loo xëy buñ fi jógee ëllëg mu dimbali ñu nañu góorgóorlu suñu diggante fonkante jàppante respectante suñu biir tey dimbalante te yàlla tax te ñu xam ne loolu rek la ñu bokk innamal mu'minuuna ixwatun way gëm yàlla yi kat ñun ñëpp ay bokk lañu yàlla defaat nag ñuy bokki ak neen ak bokki gi ñëw yàlla dimbaliwaat na it ñuy bokki pas-pas ndax ñun ñëpp ñoo bokk gëm yàlla ñoo bokk gëm yonte bi te ñun ñëpp bokk gëm Sëñ Tuubaa. kon yéen ñu ndawi dëkk bi waa leen góorewaay lii ngeen def bu leen ko xeebee dafa tombe nag ni ay bàyyi la yu ànd ak i doom ak i mag ak i rak daayira bi ak pas-pas bi tënk leen ba ñëpp di ak maas waaye nañuy dellu siwaat kenn ku nekk di xool sa bopp ki sa borom bala nga xam ne mooy mottali sa diine mën a mottali sa ak murit doon lu sax ci sa jëmm ci sa jikko ci sa waxin ci sa doxin lii rek moo ñu mën a wommat jëmale ñu ci ak texe nañ ci góorgóorlu baax a baax. su ngeen tànnee nag ñii muy sayidul ayaam yi muy laylatul xadri rikk waay gaa yi mag ñi bañ koy tàmbalikat dañ daan di wut ci tabami def ci cin li di njaw ba fajar ñuy xel di naan tey alhamdulilahi rabbil alamin xéewal yaa ngi ne gàññ xéewal yooyu ñu suñu borom defal nag rikk waay bu mu bewloo ci àdduna xéewal yi àdduna yii bu mu bewloo ci àdduna mukk wala taxurannakum alxayaatu dunya dëkk bi ña ko sañcoon ci ngeer lañ ko sañce woon ak mboob ak gayet te yàlla dimbal leen ci ba ngeen tombeek loolu Sëñ Tuubaa di wax ne fa dur walla wan nafu jaay waaye gaa yi li ñu am nañ ko def aw sas te bañ koo def sens kenn du fi am bu doy waaye mënees na fi am lu mu doyloo bërëb nag boo fa nekkee ñu may la occasion bu toll ni may la ak wér may la ak dégg may la say loxo boo tàllalee mu tàlli say tànk boo tàllalee mu tàlli na nga góorgóorlu jaamu ca yàlla te liggéey ci Serigne Touba ndax kat Serigne Touba moo wax ne ñee dem tëdd barsàq seen mébét mi gën a sore ki ñoom mooy su moyee dellu si waat ci àdduna jëf fi lu baax ci diir bu gàtt boo xëy day leen mën a jariñ foofee ñu tëdd kon ku occasion bi nekk ci sa loxo war ngaa profité ci occasion bu baax a baax góorgóorlu Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mu baax ma daana wax ne su daayira yi masaa ñëw daan wax ne man day feek booloowu leen doon benn
maa ngi ci ñaan sama borom leen boole ba ngeen nekk benn waaye saa bu ngeen booloo nag ba nekk benn ne na damay ñaan sama borom mu defal leen lu faj seen aajo kon dafay mel ni jàkka ji bu ne hayya ala salaati hayya ala falaahi nga bàyyi sa kër ñëw ci jàkka ji julli gi ci biir jàkka ji mbooloo gi mu fi dajaloo tuyaaba gi suñu borom dëxëñ dafay mel ni génn julli gu nekk dana ci dolli 20 daraja ak juróom-ñett au lieu que benn daraja ba ñëwoon ci kër ga du fa jullee kon limoo bi ci jàkka ji suñu borom li ñu ci bëgg mooy dajaga suñu borom yëg ne wajal xulubana ala tawaadudin tàbbinik suñu biir ràbbale gu ñu ràbbale xol yi ni ay buum wala ni ay wëñ ba mën ci ëcc ab goj mën cee root lu mu jariñoo boobaa dañuy yëg ni wajal xulubana ala tawaadudin loola tàbbinik suñu biir nañ ci bàyyi xel bu baax a baax yéen gone yi na ngeen wekk mag ñi ndax Sëñ Tuubaa loolu la wax de dane bindal nañu téere bii damay wax ne téere bii boroom kër gu ne war ngaa fexey sa njaboot nga yee leen ci muy Nahjul Xadaayil Xaaja Sëñ Tuubaa de ba mu ko bindee ba mi ni ma yegg mu topp ko ba mu seel dana tegg téere bi maam Cheikh Fall ne salaamaaleykum mu ne ko yaa ngi nii muy Nahjul Xadaayil Xaaja nii daal ne nekk na ci biir Nahjul Xadaayil Xaaja maa sa yajurrukum ila saadati jërëjëf comme dañ ñoo waxal nag ni loolu jiital la bu ñu dikkee nañu waxtaan ci lenn ci lu mën a biñ delloo si waat nit ñi ci yar ak teggin moo taxoon ñu àndaale woon xasida gi bu fi ab sëñ daara nekkee nañu fexee xasida gi ñu dugal ko ci bopp gone yi teggin yi mu làmboo fi nit ki tàmbalee mënal dara boppam ba fa muy yegg ci mënaltu dara boppam bawu ci dara ñi ngay doxe ñi ngay lekke ñi ngay naane ñi ngay sàmmonteeg ñi la yàlla boole ciy teggin bàyyiwu ci dara lépp nga ci biir moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne haza wa indil yawma suu ijaaba ne kon tey maa ngi jël tontu loo xaay nii dama koy yebal dama koy jox mbokki taaliba yi baadul muridina sawil inaaba ñi nga xam ne am nañu fu ñu joytalu jëm mbokk yi nañu dem ñu dégloon tey su ngeen wooyee nit mu daggee téem yépp ñëw fi ngeen ne ko nañu waxtaan ci li ñu dimbali suñu àdduna dimbali suñu diine teraanga gi du lii ñu may jox déedéet teraanga gi mooy ñu dégloonte ndax fa zàkkir alquran la fa zàkkir fàttalil in nafaati zikra ñi am pas-pasu jariñu daañu fàttaliku fa zàkkir dañoo dagge ci teen bi noonu ma ko fi waxee woon rek sëñ Moustapha ñëw yor goj ak baag ak poli yow nga yor baag yow nga yor paan képp ñu ne ko baawalal in nafaati sikra boo wëggee def ci sa ndab li soo yenoo yaay yóbbu sa kër jariñoo kon bu nit ñëwee di waxtaan ak yéen ci lu baax bu leen ko xool moom miy wax da ngeen koy déglu moom li mu leen di wax ndax ci la seen njariñ nekk Sëriñ Tuubaa wax ne ay teggin jàngale teen teggin rek lii da cee bokk ñu toog di waxtaan nga déglu wa kun la dal majlisi saakinal jasad mulaasima sunti bi en raadin tufat su ngeen demetee sax ci jataay ne na ngeen sàlloo noppi wala su ngeen di wax wax jooxaay ni bi en raadin tufat dafay gaaral jëmale ki njariñ bu dul loolu amul leen njariñ mu ne nag kon nit ki mu làmboo ab yar ak i teggin nee na loolu dafa nekk ndàmb li nga xam ne moo gën ci àdduna moo gën àllaaxira te pourtant nit ki bu fi jógee ba ñu koy waajal di ko jébbali boroomam
mu koy yare noonu mu koy teggi ne le kii dund te amum xel war na cee xalaat boppam. yàlla nag kenn fa yemul réewande yàlla ay teggin yu mat sëkk fay dem nit ki su wàccee dañ koy dugal ci ruq sang ko ba mu set wecc ñu tollale ñaarami baarami dëem yi tànkam yi takk ko ba mu dëgër boore ñaari baarami day loxoom yi teg ci dënnam takk ba mu dëgër ñaaw gémmiñam laxas ko na ngodd ñu tëral ko mu ne korong sañut ne bul laal fii sañut ne bul def nii moom loolu suñ tuwaa xam ne murit saarix noonu lay mel ka mayitin wudia bayna yadayhi xaasilin tantafia amul lu muy xëccoo loolu nañ ko xam bu baax a baax a baax te dox jëm ci dañu xam ne li ñuy def ñu am valeur li ñuy def suñu boroom reconnaître li ñu nekkoon li ñuy def bu ëllëgee bu ñu delluwaatee ci kanam Serigne Touba du ñu am kersa yar képp moo ñu koy may ak i teggin nañ ci bàyyi xel lu am solo la jamono jii nag bi sëriñ bi bind téere bi jamono jii moo ko taxam di wax ndax lan ñëwu kersa gi ci gone yi ak jigéen ñi su ngeen ko nattee fi mu ne nii boo dee boroom xel muy xalaat dangaa war a jaaxle te nag loolu yéen jigéen ñi yéen bàyyi da ngeen ci am responsabilité bu rëy yowmal xiyaam nit mën naa ñëw andi ay julli yu set wicc andi koor gu sell joxe asakaam gu mat aji màkka mu man ko def ko ñu toppatoo mbiram ba mbiram lépp jag ñu ma ko jéggi siraat dem aljana njaboot gi la yàlla boolooloon ne suñu borom waqifuhum taxawal leen ko ñu ne lu xew ñu ne innahum mas'uluun dafa am lu ñu ko war a laaj moo tax lu jar a bàyyi xel ngoog njaboot dundal aw yaram nag ak defar jikko bokkut te wala fi dañuy wax ne regg ba noppi réglé yombut de waaye regg nag ba noppi réglé moo ngi fii waqifuhu taxawal leen ndax lan yaral nga ñii da nga leen war a yare xamalal nga leen la nga leen war a xamal ndax def loo woon nga la nga leen war a def loo ban ca tolloo ndax nag kullu mawludin yuladu alal fitri gone gii bi mu gënee àdduna xeer wu tooy la moolkat bi nag su xëyee jaxase ciment ak suuf jël aw mool but nga jël sa baaram wala nga jël bant bind ca birig wa nangam wàcc ko ca mu woowee da ngay toj birig bi kay waaye mbind mi moom moytu caa jóg Sëñ Tuubaa nag loolu la tagge woon ñu jàngal gone yi te yar leen ñu bind ci xeeru tooy waaye soo demee ba yu bare tege ci sa kaw nga delloo siwaat di jàng wala nga delloo siwaat yar ndimbaleen yàlla mën na lu ko raw de waaye du dut yomb kon nañu góorgóorlu ci njaboot gi ci yar leen te bañ a góorgóorlu ci yor leen yor gi moom suñu borom moo nu ko fàggul wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha xorondoom ba ca biir jànj ba sax yàlla dana ko fekk ak wërsëgam moom la Sëriñ Saaliwu Mbàkke doon wax naan yàlla sàkkal na nit ku ne ñaari biir mu ne benn biir bi ne bu mu la itteel ndax ki la ko sàkkal te jox la ko warul na loo ko def mu ne biir bi la war a itteel kay mooy fi nga xam ne fa nga jëm ilaa yawmi yub'asuun dana foofu moo jar a xalaat mu wax ne na ngeen góorgóorlu ci àdduna ba ci seen bennet yi nag soo ko déggee mu koy wax mooy suñu borom soo defee benn safaan yàlla du ko yéegal mu jëm fenn da koy ba mu topp da koy ba mu tiim la rek te dina déglu soo ko tuubee mu jég turam yooyu mu tuddee ak tawaabu dan lay jéggal si loolee nga tuub nga def benn bu baax mu tegal la ko juróom-ñeent muy fukk mu ajal la ko te bu fa yàggee tuuti mu dotti ko wàcceel la ko jedd mu nga di ko jariñoo soo légee soo demee fekk ko fa kon bi ndajee ci guddi gii
ajran kabiran wa sawaaban wa jasa wal waadu lii fii ramadaani najasa waaye gaa yi am ngeen occasion bu yaatu yal na yàlla nangu jëf yi yal na yàlla nangu yéene yi yal na yàlla soppi jikko yi ba lenn lu ci nekkoon suñu diggante te neexut yàlla yal na ko yàlla jéggal su ngeen fanaanee nag ci guddi gi ba bët set te kenn ci mbooloo mi yëg ne am na koo mën a xool ci biir mbooloo mi yaag moom am lu dox sa diggante ci lu neexut yàlla ngeen mën koo wéyal ci guddi gi yéen moom bokku leen ci programme bi yàlla soxlawul ci seen yëf dara kon sax ku ci xooloon sa morom moo xay ni xam nga ne kii am na lu dox sa diggante ak moom bu dee tey jii occasion la nga ne ñoo képp fekk kookee fa mu toog nga ne ko jàpp loxo ne ko baal maaq mu baal la nga baal ko te muy dëgg seen diggante mu seen njëggal ba faw bu dee tey jii nii ngeen ko ànd ci ay coona ci yéene war naa des ci xel yi soo jógee tey fii dem feneen dégg keneen kuy wax lu jëm ci kenn ku bokk ci dëkk bi nga daa kii kat maa ngi moom ñoo bokk dëkk ñoo bokk deret te ñoo bokk laylatul xadar képp jar na nga jël sa bakkan teg ci sa lu mu mën a doon nga faj loola ba bu mu am ngeen fonkante yërëmante doon lay jàppalante ñu leen di ñaanal nag ci barkeb Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yal na yàlla defal tawfeex sama yéene ci dëkk bi mënuma koo wax ndax mën na maa wax ne bi may xàmmee tuuti loolu Modou Bay Sall mais mën na maa seere wala seex mii wala 10 heures damaa xàmmee sama ndijoor ak sama càmmoñ ma gis ne bu ñu mësaa nekk ci waajal bisub sëñ Babacar Ndiaye Thiergane bi waa dëkk bii ànd ak waa Njuur ñëw ca kër ga lii ñuy wax xitma ngeen daa ki def loo xëy man fàttiwuma ko ndax yéen daan ñëw fore gi tax dagg ay laat wuti ay xer boobu foofu la jamono toll sàkket kër gi defaraat néegi soxna yi duy ndaay yi bale ëtt bi bale ginnaaw kër gi doog a dellu siwaat kon ak taalibe yàgg na fi dëkk bii ak taalibe yàgg na fi teyit am ngeen loo xam ne ni su ngeen ko xamee te boole seen bopp muy benn wallaahi la asim wa rabbul kaabati lu ngeen songu daan ko te ku lu ngeen songu daan waaye na fekk nag ngeen boole seen bopp ba ñuy jàng ci tilaawatul arab dañoo wax ne nag wu weex dafa ànd ak nag wu ñuul ak nag wu xong ñu dëkkandoo gaynde pour wax la ñàkk ànd ni muy néew la doole aw askan ñu toog bi si yàgg leer gi neex gaynde gi dikk ci nag wu xong weegu bii ne leen nag wu weex wii de fu ne mu feeñal lu mu guddee ndax dafa weex lu ciy pexe mooy da ngeen ciy maandu ma lekk ko ah ñu maandu ci ñu sonk mu ne yéen sama bokk yi da ngeen wax ñu ne ko ah moom kat moo yor suñu kaaraange mu seetaan nga mu néewal ko doole waaye seen bopp la néewal doole ñu toogaat ab diir mu dikk ci nag wu xong wi ne ko nag wu ñuul wi daa ay gaaf yomb naa xàmmee loolu ndax ñu laa yem bi te sàmm leen yéen ñaar sàmm la mel ni yow moo gën a yomb loo ci xalaat mun na ko da nga ciy génn mu lijjanti ko mun na ko génn ci waaye maa di ma lijjanti xarisa nadima bëggee moo ko xañ ay bokkam waaye bëggee da ko jural nekk ci kanam mu seetaan mu sànk ko ba mu toogee toog ba soxla ko moom dana ko waajal waxoo ma woon lii mun na ko la yóbbu sa bokk yi du la fi bàyyi loolu lu jar a bàyyi xel la kon nanu jàppalante nañu dimbalante nañu yërëmante lu am solo la noonu may wax ne seen dëkk bii nag sëñ Babacar Ndiaye Thiergane fanaan na fi ba tey këram a ngi woon nii ragal naa ne ay jeexintalam ba tey des na fi yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim lu jar a bàyyi xel la te dafay ñëw bisa gi ñëw nag kenn ku ne fa nga yaakaaroon suñu borom woole ko tur woowee jébbalu naa nag abonné naa dong la abonné naa bi nga amee téléphone ne am piis ne abonné naa da nga ciy boole nag di jënd crédit da nga ciy dolli di jënd connexion da nga ciy dolli di chargé téléphone bi waxtu wu ne ngir kuy la alu nga mën ne alu te àdduna neen la waaye nag njariñ la loo xaye ni àdduna da koo laaj ñu war cee mën a seetantal suñu bopp sëñ Tuubaa nag moo wax ne li kulli man bi ta'allaqa najaa
Sëñ Tuubaa ko wax de li kulli man bi yata'allaqa najaa. am na nag kilifa goo xaye dafa mas toog ak dongaam bisa mënu ko bësal ma tànk yi waaye sëñ bi daa taat ci pooj bi te dong bi yëgu ko muy bës rek di bës ba taat gi bënn muy bës rek sëriñ bi bëgg koo wan na ko li ngay def yaa ngi may gaañ ndax ki la jébbal boppam jël dooleem di ko delloo ci sa kaw soo doon lor it di nga ko mu delloo ko yàlla ji mu la jox muy muñ rek bi si yàgg ndongo la gis ne tiisi bii kat mi ngi xong mu xool muy deret sëriñ bi lii nag mu ne ko ak taab la woon dongo bi ne inquiète sëriñ bi ne inquiète lu ñuy jooy li kulli man bi yata'allaqa najaa moo jooyloo dongo bi waaye li kulli man bi yata'allaqa najaa moo jooyloo sëriñ bi maanaam bi li ñu ciy déggee mooy kii bi muy def lu neex sëriñ bi dong la ci li ko jublu woon waaye mu ngi koy lor yàlla bu mu dal suñu diggante ak sëñ Tuubaa yàlla bu ñu def lenn loo xaay ni dañ koy lor sëñ Tuubaa te yëguñu ko lépp lu ñu waaxu jëm ca yàlla na ko yàlla def muy mbégteem sëriñ Tuubaa muy waaye dongo bay bés rek sëriñ bi ne ko li ma jaaxal mooy bi ngay def lii bëgg lu ma neex rek nga ci def moo tax nga di ko def ba lii fekk la ci damaa natt sama diggante ak sëñ Tuubaa mbaadu li may defal sëriñ bi nii la mel li kulli man bi yata'allaqa najaa damaa xamul ba xam jokk gi ma jokk sëñ Tuubaa jokkale na ma loolu nag kenn ku ne yaa ko war a laaj sa bopp ni nga koy laajee sa bopp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxuraan dafa wàcc ci moom mu ne ko waxal ak saxaaba yi nee leen in kuntum tuhibbuuna allaha su fekkee ne yéen lii ngeen nekkee da ngeen a wax ne da ngeen a bëgg yàlla dong tax ngeen nekk ci ne ne fattabi'uuni da ngeen may topp si su ngeen ma topp see ci li ma yàlla digal ma ànd ko yéen yuhbibkumullaahu yàlla bëgg leen moo tax sëñ Tuubaa wax ne inna lasina baayaxul jalila inna lasina baayaxul rasula ña jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xidmatin ci jëf xat baayaxul jalila yàlla rek leen jaayanteel waaye ñi nga xam ne dañoo jaayanteeg Serigne Touba ñun ñii te yàlla ak yonent bi rekk tax ñu jaayanteeg Serigne Touba dañu góor-góorlu ba loolu sëñ doon ñaan yàlla dal suñu kaw muy wahab lanaa makaarimal axlaaq yàlla nu yàlla defar jikko yi gën a rafet ma taxaabumin mu jëmbat ci biir it mu bëggante bilaa shiqaaq yi loolu ak texee di ko tàbbi da ngeen la wax wajal saxiiranaa yàlla nga def sama ndaw ñii kon ndaw wet mag nañu xam ne ñaanu sëñ Tuubaa gu nangu la boo dee gone boo taxawee ci pénc mi mag mu la seen yàkkawliku la na nga xam ne sëñ Tuubaa ak ñaanam am nga ci yéen gone yi yéene moom loolu su ngeen bëggee gudd fan bëgg su ngeen guddeew fan am wér-gi-yaram bëgg su ngeen guddeew fan am wërsëg bëgg su ngeen guddeew fan amul njaboot bëgg su ngeen guddeew fan ba ëllëg ngeen faatu dem àjjana lu ngeen di def na ngeen jiital ab yar ak i teggin te woddu seen jëmm yi surtout yéen jigéen ñi jamono ji ñu toll nag ko amut ab tënk ruur àdduna moo ubbeeku da ngay dugal xale ci néeg bii delloo buntam nga delloo sa bunt nga jàpp ne mi ngi ci kër gi te fekk Amérique la fanaan nga yor ñaari soxna nga tëdd ak soxna sii ci néeg bi bàyyi soxna sii ci des France la fanaan am na kenn ci xale yi koo xaye ni fanaanut fi Los Angeles la fanaan ñu gën a bon ci àdduna fa ñuy fanaan te loolu lu ndaw la loo xam yaa ko yor bu la neexee sàng sa mbalaan teg sa baaram rek rëdd mu jóg nanu yee xale yi ci lu ngeen gis du lu ngeen gis ci téléphone yi wala ngeen dégg ko ci rajo yi ngeen gëm ko seetaat leen bu baax a baax fa mag ñi jaaroon bëgg sa fii tey lu jar a bàyyi xel la heure bi jot na yàlla leen yàlla taxaw yàlla leen yàlla jàppale yàlla leen yàlla suturaal sëñ Abdou Lahad nag dafa waxal ne nabiyun mursal nee na jeexee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla yónni nee na jeexee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag nee na mursal du fa jóg seen saa mursal nag mooy koo xam ne ni ñi ñu def su ndajee ñu jox la rajo bi ne la waxal mursal nga ca ña ngay waxal ñoo ñee ngay waxal suñu borom moo la yebal ci ñoom nee na yàlla na nga ko xam ba wax leen jariñ ci àdduna wax leen jariñ ci àllaaxira fii rek moo nekkoon suñu kàddu ñaareel ba mooy ñun ma la wax ne Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ci dëkk bii ab taxawaayam def na buñ fi dajee ñu yëkkatu seen kàddu
ndax sëriñ nag nañu xam ne sëñ Tuubaa yowmal xiyaam yettut gaal teg fa di nu xaar de àdduna nag koo soxla bu la neexee nga gis ko loolu nañ ci bàyyi xel àdduna bii koo fi soxla bu la neexee léegi nga gis ko wala nga digganteeg moom allaaxira nag bu ñu fa demee ñu bokkan la daan def ñu bokkan la ñuy def ñoom képp fay gisee bàyyi leen ci xel de yowmal xiyaam ñi bokkoon lan duñ def ñoo ne képpay gisee Sëñ Tuubaa moo wax ne nag kenn ku ne boo làmbee sa bopp la nga baax le na nga xam ne loolu laa bokkalee yow la ko des moom jëlal yoonu sëriñ bi nekku ci kon nañ ci góorgóorlu te yeewu ci yàlla nañ ko teewaat at yu baree bari ci barkeb Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane wa kullu aamin wa antum bil xayri wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu kay am nga lu ma ciy dolli man damay màggale mayal nag sëñ ma jóoma fa yebaloon kon dama leen di laaj yéen waa baas bi ku fi toog na làmba dee Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ñu fekk mu fii ma defal leen ko ci bis bi waaleykum salaam wa rahmatullah assalaamu aleykum wa rahmatullaah